mu mel ni kon damay daaneel rek ci fukki ndénkaan yoo xam ni benn xalaatkat bi ñuy wax Stephen Covey moo ko dénkaane mu doon lu dëppoo ak ruuxul islam waaye dëppoo it ak jataay yi wootente ak mbokk ak jàppalante ci biir mbokk moo tax ma andi ko ngir ñu nafar ko dafa wax ne nit ñi dañoo losigut te mooy dañoo texit nit ñëpp ay texit leen xamuñ lu dul seen njariñi bopp waaye nag lu mën a xew dee leen jariñ yow dee leen jéem a jariñ benn nga ñaareelu ndénkaat mu ne loo mën a def ci lu baax loo mën a def danañu la tuumaal ne la am na sa intérêt bopp boo làq ca suuf waaye loolu ñu lay tuumaal nag bu mu leen tere def lu baax yow defal rek ñetteelu ndénkaan de mu wax ne nit ki saa bu amee lam bëggoon bu réussir ci àdduna dana am ay xariti fals xarit yoo xam ne wéru ak noonu dëggantaan waaye nag fexeel ba réussir rek fexeel bay jàll rek bu ñeenteel bi mu ni li ngay def ci lu baax tey buy ëllëg nit ñi di ko fàtte loolu na nga ko xam waaye bu mu la tere def lu baax nag bu mu tere ngay def lu baax del def lu baax ak donte xam nga ni loo def tey ci lu baax suba ñu fàtte bu juróomeel mu ne saa bu dëggoo direct da nga bari loolu ay critique waaye fexeel ba dëggu fexeel ba direct fexeel ba wér rek loolu dafa dëppoo loolu ak ruuxul islam bu juróom benneel mu wax ni ñi gën a gudd ay xalaat ci àddina gën a rafet ay xalaat ka gën a gàtt xalaat mën na leen a gàllankoor waaye nag fexeel ba bokk ci borom xalaat yu gudd yooyu yow fexeel bokk ci rek juróom-ñaareel bu wax ni nit ñi mën nañoo bëgg lool ku néew doole waaye bu ñu xasee bay toppee nag borom doole lañu topp duñ topp ku néew doole kon loo mën a def del dimbale way néew doole yow dee leen dimbale juróom-ñetteel mu ne na nga xam ne lépp li ngay dépensé ci ay at di ko financé ay at pour mu taxaw mën naa màbbu ci benn suba ba benn ngoon loolu nit ki daf ko war a xamal waaye bu mu la teree tabax nag bu mu tax si diggante tabax xam li nga xam lii ngay tabax nii mën naa xëy màbb mbaa mu gont màbbu bu mu la teree tabax bu juróom-ñeenteel mu ne nit ñi dañoo aajowoo lool ndimbal te ña ngay dimbalee mën naa am ñu wëlbatiku sax attaqué la waaye nag dee leen dimbale rek xalaa kulli xaal dee leen dimbale xalaa kulli xaal bu fukkeel mu ne li gën ci li nga yor boo ko joxoon monde bi dana am ñoo xam ne bu ñu lay dellu ñoom lu ñaaw lañ lay delloo ndax lu ñaaw lañ am di ko dellu waaye nag teewul seetal li gën ci li nga yor nga joxe ko rek te yàlla tax laa mën a kon baat yooyu ak nag di dellu di sant